asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu maa ngi leen di nuyuwaat baax a baax di leen jaar tey jégalu voilà donc rapidement donc ci li nga xamante ni tey moom mooy actualité wu semaine bi tey mënuñu woon passé mënuñu tëj semaine bi te defaluñ leen li nga xamante ni moom mooy waxuñ ci li xew ci marché bi comme niñ ko gisee li nga xamante ni moom mooy depuis démb voilà. donc di jégalu tey journée bi dafa chargé woon ci ñun trop sax moo tax ngeen yéex a am vidéo bi voilà mais gis nañ benn crash bu méttee boo xamante ni tey gis nañ ko ci marché bi comme ni ngeen ko gisee nii voilà bitcoin bu quitté $121,000 $101,000 voilà donc crash boo xamante ni tey c'est catastrophique voilà boo xam ne dund nañ ko démb voilà benn bitcoin bu mooy presque li nga xamante ni moom mooy 10% wala 5 ni ñu koy waxee 8% ci journée bi voilà ñu gis la même chose aussi voilà gis ngeen ko ni ay Ethereum gis ngeen fi ñu quitté Ethereum jógee fi nga xamante ni moom mooy $4,300 et quelques ñëw ba $3,400 voilà regardez Solana aussi la même chose marché bi yëpp d'une manière générale voilà donc gis nañ ñu visité zone yoo xamante ni tey gis nga $218,000 ba fi nga xamante ni moom mooy 142 voilà 240 ni ñu ko waxee $225 ba $142 voilà la même chose aussi avec ki nga xamante ni moom mooy XRP gis ngeen regarde xool leen bu baax a baax regardez bien 2,84 presque ba li nga xamante ni moom mooy 1,1862 centimes donc c'est catastrophique voilà marché bi yëpp marché bi yëpp gis ngeen 0,23 Doge ba 0,08755 voilà donc wax dëgg yàlla donc xol bi neexul daal donc mën naa ne démb xol yi benn neexu ci démb képp koo xamante ne am nga sa portefeuille rek sa xol neexul démb voilà maanaam dund nga journée bu diir voilà bu méttee boo xamante ni tey ñun ñëpp ñi ci marché bi dund nañ ko voilà parce que léegi nag li nga xamante ni moom mooy crash boobu noonu lan moo ko waral trompe lii ba kañ voilà donc crash bi lan moo ko waral voilà crash bi gis ngeen suñu groupe de formation voilà tey dugg nañ def ci joxe suñu xalaat ni ma leen koy waxee moo tax aussi formation yi am solo mais gis ngeen ko ni joxe woon nañ même information bi depuis voilà gis nga dugaloon naa information yi depuis voilà dugaloon nañ ko voilà plus de $400 millions de position longue yoo xamante ne tey marché bi liquide na leen voilà mais yemut ci loolu li ko waral information bi bii la voilà ki nga xamante ne moom mooy Trump dafa waroon def déclaration dem léegi ci biir déclaration bi ñi doon wax ne war na imposer lu toll ci li nga xamante ne moom mooy mi ngi ni 100% tarif voilà 100% taxes yi nga xamante ne maanaam produit lépp loo xam ne day bàyyi ko Chine di dugg biir États-Unis 100% lañ ciy def ay tarif yoo xamante ne maanaam wàllum taxe voilà taxé produit chinois yi ak li nga xam ne lépp loo xam ne day bàyyi ko Chine mu taxé leen 200% voilà donc loolu moom mooy li problème gis ngeen par exemple voilà gis ngeen crash bi voilà ak CoinMarketCap démb ay voilà donc c'est catastrophique voilà gis ngeen ay dose moins 31% moins voilà donc BTC maa ngi doon wax gis nga moins 13% fu BTC defee 13% xamal ne altcoin yi ci des yëpp yu ci bari yi def nañ 40 yi 50% voilà donc c'est catastrophique voilà aussi tey dugal naa fi même benn information par rapport ak gisoo mi ngi nii les États-Unis vont imposer à partir du 1er novembre benn taxe bouton supplémentaire de 100% sur les importations chinoises donc importation maanaam lépp luy jógee Chine dugg biir États-Unis taxe yi tolloog 100% waxuñ la ay 15% wala 2% wala 25% 100% de taxe voilà donc loolu moom moo indi mbir mi voilà bi loolu xewee bi ñu waxee ne dafay def déclaration bi loolu génnee donc ci la crash boobu noonu xew voilà ci la crash boobu xew voilà dugal nañ aussi par exemple gis ngeen
ñu taxaw fii tuuti waaw fii lan lañ ñuy wax ñu ne ñu par exemple Covid 19 bi maanaam jamonoy corona bi liquidation bi nga xam te ne moom moo amoon boobu crash bi amoon noonu comme ni mu amee démb ñu ngi ci perte lu tolloog 1,2 milliards yoo xam ne dañ koo liquider ci marché bi. Crash FTX aussi maanaam FTX bi muy fayit bi muy dem am fayit bi muy daanu boobu itam am nañ crash bu ni mel boo xam ne 1,6 milliard de dollars la voilà de liquidation bu ñu liquider ci marché bi mais démb c'est historique c'est la première fois crash bu ni méttee wala bu mel nii di soog a am wala boog néew na man maa ngi koy soog gis parce que niveau bi nga xam te ni fa la BTC dem vraiment xaaruma ko woon aw ma lu dul noonu la dalee ñu bari jékki-jékki rek jot ci notification bi noonu voilà. moo tax fii ñu wax ne today maanaam 19.16 dollars yoo xam billion in liquidation voilà tolloog plus de 19 milliards presque mën naa ne presque 20 milliards de liquidation ci benn jour bi non this is the biggest liquidation event in history of crypto and almost lu tolloog presque maanaam ni ñu koy waxeeti lu ñu koy waxeeti plus de maanaam bu ñu koy waxeeti fois 20 yu toll maanaam gën a mag sax bu baax a baax maanaam mën na ñaar fukk presque bi nga xam te ni moom moo nekk moo xewoon 2000 ni ñu koy waxeeti mooy Covid 19 waaw crash bi amoon 2019 xam nga wax naa leen sànq ni ma leen ko waxee ci kaw plus de 1,2 waaw anam bii mën na ko ñaar fukk voilà presque fois 20 donc c'est catastrophique ci 24 heures voilà c'est catastrophique voilà donc loolu moom moo waral crash bu démb bi voilà donc tey def nañ ci ay audio ci questions yi ñu posé woon par rapport ak situation marché bi voilà donc en tout cas metti woon na trop gis ngeen ko nii voilà donc mën nañu ñëw gis ngeen nii voilà gis ngeen ko ni marché bi voilà marché bu méttee vraiment la ñu dund démb voilà en tout cas macha allah wax dëgg yàlla opportunité la woon bi ñu accès fii ku ci voilà mais c'est invisible nit ki mënu ko gis fii presque voilà donc kii trader mën na ci profiter mais ku mu fekkoon nga placer vraiment ay ordre limite pour jënd vraiment donc dal nga ci voilà donc beneen bi itam aussi ñu xam ne malheureusement itam ñi nga xam ne paniqué nañ jaay parce que démb sax Binance xaw nañ am benn problème bu technique ci côté boobu nga xam ne da ngay dugg yenn fonctionnalités yi du affiché voilà donc parce que niveau bii nii boo xoolee ñi nga xam te ne tey paniqué nañ ñu jaay aussi dañuy am problème parce que dafay toucher fii rek rapidement maanaam mbir mi day gaaw automatiquement mu rebondiraat ba niveau bii nii voilà gis ngeen ko fii maanaam 101 yi rapidement demande na ba $113,000 voilà donc loolu ñi nga xam dañuy faral di paniquer di jaay wala ni mel te comprendre lu bari donc dañuy am problème voilà moo tax yu mel nii ma koy waxee bu amee bu leen dalee yi ngeen man ñaar yi ngeen man su fekkee tey par exemple yor nga liquidité profitool nga renforcer su fekkee yoroo liquidité nga toog seetaan voilà jaay su ma fi gën a jafee jaay foofu la ñu bari du jaay mooy marché bu buy nekkee en évolution di yëg voilà mais wax dëgg yàlla événement wu démb moom c'était invisible en tout cas lu doy waar la loo xam te ni tey démb xawoon metti trop voilà wax dëgg yàlla fi mu toll nii moom portefeuille yi yooy na lool voilà portefeuille yu yooyu la ñu am voilà ba léegi nag daanaka presque kii yogul daal maanaam presque jeexagul techniquement waaw waa ji mi ngi laaj mu ne who if made this your technical analysis maanaam analyse technique is no match against my tweets voilà donc mi ngi tooñ Trump mi ngi tooñ comme par exemple suñu genre gi sama genre gi nga xam ne donc dañ ci analyse technique dañ ciy focus bu baax voilà mu ne seen analyse technique yooyu noonu nee na munta nañ koy waxee ci concurrence bu baax ak li nga xam te ne moom mooy activité bi presque mën nañ ko tudd noonu voilà donc dafa bëgg a wane ne rek maanaam ay activité moo ëpp doole donc mën ngeen def lu leen neex su ma ñëwee def lu ma neex li ma wax moom mooy am wala sama activité moom mooy ëpp doole voilà parce que effectivement par exemple événement yu mel nii donc day violer carrément parce que fi mu toll nii xoolal fii y a plus de support ici
fu ñuy mën a basé wu. Voilà moo tax il faut faire attention aussi parce que mën nañ ci amaat bu ñuy xaw a mel voilà donc mais placer ay ordre d'achat voilà pour ki ñi bëgg a renforcer wala ñu mel voilà mais boo xoolee même bu ñu xoolee techniquement nii sax baaxul wax dëgg yàlla donc def attention tuuti ci côté boobu voilà ak vigilance moom mooy gën koo mën a renforcer voilà parce que mën nañ ci amaat boo xoolee même ci subaak léegi daanaka loolu lañ nekk ñi ngi nekkaat di wàccaat ndànk-ndànk voilà moo tax mën na def donc photo bu reeru la vraiment bu reeru la voilà donc xam leen ne li xew démb daal kon loolu moom moo ko waral voilà loolu moom mooy li indi événement boobu noonu voilà gisoo fii Donald Trump mi ngi ñuy wax ne Trump confirmed that he hasn't cancelled his meeting with Xi Jinping muy président Chine bi and things might change. Gis nga parfois aussi da ngay ni ñu koy waxeeti da ngay fëgg benn arrêt ba pare soog a woote waxtaan donc Trump noonu la nekk def nii moom fii mi ngi ñuy wax ne mu ne Trump confirmé ne que ni dafa confirmé ne li nga xamante ni moom mooy rencontre bi mu waroon a am ak président Chine muy Xi Jinping nee na annulé wu ko voilà donc daal di wax ne nag mbir yi mën naa changer voilà donc loolu itam espérons que voilà donc ñu trouver un terrain d'entente voilà parce que lii baaxul même ci monde économique boo xoolee marché financier yi yëpp donc dañ koy yëg voilà parce que information yi boo xam ne wax dëgg yàlla neexul donc le contraire aussi bu amee maanaam mu nekk nouvelle bu neex donc mën nañu reprendre mën na nekkaat aussi yoo xamante ni moo tax c'est à surveiller donc analyse fondamentale mu kenn mënu su ko négliger ni ñu koy waxee saa su ne donc da ngay boole ñaari parce que information yi souvent bu ñëwee day violer carrément li nga xamante ni moom mooy aspect technique bi voilà donc comme ni mu amee démb ni ma ko waxee foofu kenn xaaru fa woon BTC te ça s'est passé très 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 rapidement même voilà ba nit ki sax mën na ko bañ a bàyyi xel voilà donc gisoo kii mu ngi ñuy wax Fed rate cut voilà octobre jumps to 98.3%. Voilà. En 98,3%. Voilà. Voilà. Donc, fii mi ngi wax ne marché bi dina recouvrir bientôt. Voilà. Donc, loolu information là aussi. Espérons. Donc, the market will recover soon. Voilà. Donc, peut-être espérons. Voilà. Mais en tout cas daal vraiment doy na waar ce qui s'est passé hier c'est benn biir boo xam ne gisoo fii mi ngi wax sax même 130% mais ça moom c'est un peu exagéré voilà donc loolu moom mooy li nga xam te ni moom moo xew démb voilà ni ma koy waxee ci wàllum panique bi du moment wu jaay en panique moo tax parfois aussi di am liquidité ci sa portefeuille baax voilà acheter en DCA aussi donc parfois loolu moom mooy nekk li nga xam te ni moom mooy avantage bi voilà moom mooy avantage bi voilà donc loolu léegi day nekk loo xam te ni tey lu am solo la voilà donc mën ngeen surveiller zone yooyu noonu voilà suñu ñëwaatee moo xam visiter yenn zone yi bu ngeen mën a renforcer voilà mais bu ñu xoolee fi techniquement dañu gis ne ba tey donc mën nañu wàccaat à tout moment voilà donc bu lu dul ne ñu amaat benn nouvelle bu neex voilà mais là moom mën nañu wàccaat à tout moment ci visiter ji ay zones yu gën a suufe voilà donc kon xam leen ne loolu moom mooy li nga xam te ne moom moo xew démb donc dama ne woon naa ci def vidéo bu gàtt parce que tey sax bëgguma woon def vidéo parce que dama génnoon mais dama ne ak situation bi am nii ak li xew ci marché bi moom mënuñu ko ñàkk def vraiment mënuñu ko ñàkk def voilà voilà mais léegi nag ñu ñëwaat rapidement aussi donc suñu analyse bi ñu mujjoon a def ci semaine bi passé defe naa toppoon nañu waxoon naa leen fii ñi ngi amoon benn double bottom bu leer nañ te effectivement loolu moom moo confirmé wu woon ci biir vidéo maa ngi leen di wax ne dinañ testé ji li nga xam mën nañu testé ji li nga xam ne mooy 124 milli effectivement dañ ko testé bi ñu ñëwee bañ ko touché automatiquement ñu wàccaat mais daal di ñëw kase ko ak cassure ginnaaw bi ñu ko kasee ba dem ba 126 000 am nañ beneen nouveau ATH aussi maanaam beneen prix bu gën a élevé boo xam te ni tey BTC atteindre na ko ginnaaw bañ touché les 126 197 dollars
ci la ñu commencé wàccaat voilà malheureusement ci test boobu noonu donc parce que avec double bottom li ñu baaxoo gis mooy pullback ci niveau bii nii donc après ñu def la continuation li nga xam te ne moom mooy montée bi mais malheureusement ci la information bu mel noonu daal di ñëw voilà mais comme ni ma ko waxee pullback moom lañ nekkoon doon construire noonu voilà donc yoo xam te ne niveau bii lay doon mënoon nañu wàccaat ba 118 000 117 000 après ñu continuer même ñëw kasawaat niveau bii nii voilà mais malheureusement démb ñun ñëpp gis nañ li nga xam te ni moom moo xew voilà mais effectivement ni ñu ko waxee bu ngeen seetloo bu baax a baax probabilité bi ñu doon joxe ci semaine bi jàll effectivement moom moo confirmé wu kase nañ ancien ATS parce que maa leen ko wax sax naan loolu mën na xew sax ci biir semaine bi te effectivement noonu la demee ba dem nañ amaat beneen ATS boo xam ne mi ngi nekk $126 000 voilà donc ñi bëgg a renforcer mën nañu wut liquidité pour xool aussi surtout situation bi ngeen nekk ci ay crypto yu solide aussi voilà parce que itam di protéger seen portefeuille aussi dafa am solo sinon voilà mbir mi mën na diir trop voilà nekk ci ay crypto yu solide ci projet yu baax su ma waxee crypto yu solide nag mooy projet yu baax donc mën na nekk XRP voilà donc Solana voilà ak yeneen ADA donc yooyu yëpp ay projets yu baax lañ voilà ay projets yu baax lañ waaw keneen kuy jënd ci yeneen crypto yu ndaw yi gën a ndaw nag donc mu xam ne aussi mu calculer waale aussi même risque yi aussi effectivement mën na ci am ay gains yu bari yu énorme yu amul limite mais aussi perte bi aussi c'est la même chose parce que ni ma ko waxee fu BTC defee benn moins 10% fait ay 50% donc loolu parfois bu fa sa portefeuille amoon da nga koy yëg bu baax a baax a baax voilà te boo parewul psychologiquement donc lu naqaree gérer la voilà lu naqaree gérer la voilà surtout même boo miinagul marché bi voilà donc dina xaw a metti ci yow voilà regarde-moi ça par exemple regardez PP xool leen niveau bi PP demoon voilà donc gis nga mooy 30% ci 7 jours yi voilà donc gis ngeen niveau bi mu jógee voilà non c'est catastrophique vraiment c'est catastrophique li xew démb voilà niveau yoo xam te ni voilà waajuñ woon yaakaar que ni sax dina ñëwaat foofu mais ça s'est passé rapidement très rapidement même voilà moo tax yooyu mën nay bàyyi xel voilà di protéger wu bu baax a baax donc ton aussi mooy crypto Telegram voilà gis ngeen la même chose donc marché bi yëpp la laal marché bi yëpp la laal mais gis ngeen nag comme ni ma koy waxee par exemple gis ngeen niveau bii nii par exemple gis ngeen mes bii nii yëpp lii ñi nga xam ne dañu paniqué woon jaay ñi yëpp dañu amaat problème parce que yow mënoo jaay fii ragal affaire bi rebondiraat nga bëgg a jëndaat fii donc déjà yow da ngay perte ñaari yoon mais su fekkee tey par exemple lii lépp xew na ci te yow jaayoo paniqué woo donc gis nga rapidement marché bi dafa ñëwaat fii nii donc te lii ça s'est passé rapidement très rapidement même gis ngeen voilà donc mi ngi nii voilà mën nañ dem xool à quelle heure la sax exactement donc suñu heure fii mi ngi nekkoon minuit voilà minuit fii voilà minuit fii donc heure Sénégal foofu day nekk presque li nga xamante ni moom mooy defe naa 21 heures boor 21 heures yooyu voilà donc kon noonu la demee gis nga tey par exemple ñi paniqué woon jaay dañu am problème mais aussi su fekkoon nga placer ay ordre limite d'achat aussi mais même ñi placer ay ordre d'achat donc yaakaaruma ni placer nañ ko niveau bii nii parce que ça s'est passé rapidement comme ni ma ko waxee voilà lii lépp ci une heure de temps la benn une heure de temps la ci la ñëw fii donc rebondiraat voilà donc voilà ni mu ñëwee noonu la gaawee donc ñi nga xam ne amoon nañ information bi bien sûr teel ko trader ñooñu mën nañ ci gis seen ba parce que même lire naa benn information dama ko gisaatul boo xam te ni tey ñi nga xam ne jëloon nañ ay position sorte ñi ngi génnee $104 ci BTC donc ñooñu même retirer liquidité boobu yëpp voilà donc loolu aussi ñooñu gagné nañ ci bu baax a baax aussi moo tax parfois man ngeen trader aussi information yi mais loolu lépp nag day fekk nga connecté wu voilà di ko bàyyi xel voilà donc kon loolu moom moo nekkoon vidéo bi bëgg moom gën a gudd ko loolu sax voilà parce que amoon sax naru ma ko woon a def dañu jàppoon donc dañu génnoon voilà journée bi yëpp dama xawoon occupé trop voilà mais là moom defe naa donc munuñ ci ñàkk a wax parce que lii xew démb voilà donc c'était très dur même voilà mais muñ rek donc crypto nag marché bu crypto bi aussi noonu la pour ngeen comprendre ko bu baax a baax
voilà donc ki ciy nekk aussi fa mu conscient ci risques yooyu yëpp aussi en même temps. voilà donc kon mu nekkoon Al Mokhtar donc aimé leen vidéo bi like leen bu baax a baax abonné leen aussi voilà donc ngir gën ñu may doole, mais bu ngeen mënee wax seen xalaat wala bu ngeen mënee commentaire aussi ngir gën ñu jaajëfal loolu lépp dinañu gën a may doole ngir que ñuy gën a sawar aussi di leen defal vidéo yu ni mel. di leen wax ne aussi am nañ formation 100% wolof donc ci domaine bi aussi voilà nga xam naka ngay defee say analyse technique, naka ngay defee say analyse fondamentale comme événement yu mel nii naka nga ci profito, mais aussi voilà donc yooyu yëpp aussi ni ma leen ko wanee comme ci groupe de travail bi, parce que bari na yoo xam ne foofu lañ koy traité bu nekkee lu urgent lu ñu war a wax foofu lañ koy waxee, duñ ko mën a ñëw ci YouTube bi tout le temps ñuy ñëw di ñëwaat. voilà donc loolu lépp ñu leen ko mën a ci biir formation bi. donc kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous incha allah semaine prochaine. jaa ngeen jëf.